أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون waaw man mi nga xam ne maa leen di yónnee vocal bi bëgg ngeen partagé ko tout ku ko partagé fu mu mën a doon ci adduna bi feebar bi dana jeex feebaru virus bi ñuy wax ne Chine am na fa Italie am na fa Espagne am na fa ku ko partagé ci kàttanu yàlla ku ko déglu say nopp képp foo mën a taxaw ci adduna ngelaw upp la ngelaw loolee ku mu upp ci adduna virus bi du la laal. kon ki nga xam ne moo leen di jox liit mooy Cheikh Mouhamadul Bassirou Ñaan moom sëriñ Alla Ñaan mi nekkoon ak Cheikh Ahmadou Bamba sama waajur nee na dafa am benn bis boo xam ne mbas daa ñëw njaareem ba rey fa ñeen fukki nit ak benn coow la rëy lool ñu rob leen gouverneur yónnee ci sëñ Touba xamal ko ne ko day yow sa problème dana gën a yokk dana gën a metti ndax lu tax ngay fab ñeen fukk ak benn di leen rob te kenn yëgul kenn tinul mu ne ko ñooñu de dañoo yàlla damaa xamaloon ne dana am mbas mu wàcc ci réew mi ma séddoo ci samay njaboot ba lim bu toll noonu yàlla jël ko ca comme nag dama ko wax ak yàlla ba yàlla musal réew mépp ba jël ci ñeen fukk ak benn yoo xam ne damaa dem ba nga xam ne jeexal nañ ci àdduna war a tàbbi àjjana ma tànn leen bu boobal laa tànnal yàlla ñooña dem kuy tàbbi àjjana jërta yëgal kenn ni adduna coow loola jógi njaarim ay fan ab diir ba yàlla atte mag ñi daal tiisu lool ci sëñ Tuubaa ni problème yi ko noonu di koy yokkee ak leneen ba benn bis sëñ Tuubaa xëy woote ne tiis yeeg naqari day gis naa ko lool waaye andimalul yàlla lu rëy yonent bi andi na ma ko démb yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de nee na ma lépp luy xewati ci adduna ak lu mu rëy ak lu mu ñaaw bu sa waa kër yi defee lii dootu leen laal loola it li tax ma di leen ko wax Casamance yi bi mu tàngee damaa dem sëñ Abdou Khadir tatafaak waa Casamance yu bari ñuy wax loolu ma woo sëñ Abdou Khadir ma ne ko man de sama waajur am na lu ma bàyyee woon ci virusu njaarim ba loo xam ne nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sun borom tabaaraka wa taala mi yor dogal yi moo ko jox yonent bi ne ko mu jox ko sëñ Tuubaa kon bu boobaa dama leen koy baaxee yéen ñëpp ngeen partage ko jox naa ko sëñ Mat Lo Ngaabu bu Safinatul Lamaan pour mu partage ko wala mu fas yéene ko jox sëñ Muntaxa ndax sëñ Mat Lo sax yaakaar naa ne bu ko defee rek ngelaw bu ko upp ci adduna ku mu upp ci adduna virus bi dootu la dal te loolu moo tax ma di dem rek ba déggaat ay dég-dég yu bari yoo xam ne virus bi mi ngi koy def ma xam ne lépp luy sowe nit nañ ko daal di gaaw def Chine googee day bu fekkoon ne àgg na fa ñu def ko fa kenn dootu loru waaw kenn feebar ba foofa lay jeexe ne kaccet waaw kon ngeen tàmbali yéen professeurs yi yéen borom xam-xam yi yéen way xalaat yi ngeen déglu bayit yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam joxoon Cheikh Ahmadou Bamba ci virus boobee amoon njëriñ kon kun bisimillahi rahmaani rahim 111 wala nga def ko 11 111 wala nga def ko 11 kun bisimillahi rahmaani rahim nga def ko 11 wala 111 boo noppee nga def xakun lakun shakun likun mikun boo noppee nga teg ca akun lakun mikun ankun takun xakun yakun mukun képp ku ko def ngelaw bu la mën a upp ci adduna bu fekkoon da ngaa nekk ci toolu xare boo xam ne ni bal yaa ngay tàkk ku la séen bal du ko rey ku la séen bal du dal ci kawam kon loolu sëñ Aydara Ñas maa ngi bëgg léegi nga wisaare ko képp koo xam ne ni am na whatsapp kum mën a doon bu demee ci whatsapp am képp bu xoolee sama jëmm ji
nga xam ne maa toogoon di ko wax virus boobu dootu la laal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. man nag sëñ Bachir ñaan mii mooy doomi sëñ Alla ñaan mi nekkoon Daaru Naym rakki sëñ Ibra ñaan waaw maa yónnee vocal bii pour ñëpp jàpp ci xool ci wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.